wax sa baay bu baax ba defar nga say bopp defar ay jaambur defar Bawal defar Kajoor ak Njaambur noo ngi liggéeyal Xaadimu Rasuul na waxoon fii ci biir waay na Cheikh Abdou Karim Mbacké waxoon na Cheikh Abdou Karim gis la sax garab la ci bépp jàngoro si nit bu jub la soxna may laa sa baay def na jaloore ku bëgg Cheikh Abdou Karim Mbacké defal ni ma da baay soxna may laa Cheikh Abdou Karim Mbacké yaa di muuru daaya